إن نبينا الرسول أحمد خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمد خدمه من لا يزال صمدا. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barke mam ciar ibrahim fati bokki julliti bokki talwe nang len nuyu bare bare di len siare di len balu akata di len balax tay ji nak di ñew fi ci keur señtu waagi bi nga xamanteni ci ni yalla dogal na ñu duggon ci ngan gi nga xamne mom lañu señ bi fetele won ci muy 8 ans bi ñu dugg ci bo nga xamne yalla dogal na gan ñi delu wat nañ ci keur ga ñu ñëwaat nak fi ci kër Seyd Touba gi togg ak Cheikh Mohamed Fadal mi nga xamni mo fi sunu kilifa di sunu lepp di bëgg ko tataan lo bëgg ko tataan sunu micro mu jotali lu bokki julit yi nga xamanteni ci ni ak bokki talibé yi nga xamni ak mbolem ko xamni ci ni rek yaay wax asadun la ilaha illallah ta nek ci réew mi ay kaddu yo xamanteni ci ni yu bayé ko ci jamia kër Cheikh Ahmadou Bamba bi la ci turum mbolem jëwri ni nga xamanteni ci ni ñom ñoo yor liggéey bi ñu jital ci nak Cheikh Mohamed Fadal mi nga xamne ci ni manam bolem ko xamne ci ni yang yeungu ci commission culturelle bi rek kaddom sa kaddu mi ngi ci bir kaddu Seigne Fallo ñu bëgg jox Cheikh Mohamed Fadal mbacke mi nga xamne ci ni kon bu ko defé rek mu yëkëtil ñu kaddu yo xamne yu jënt jëm ci dong yi la kant ak ngeerëm ak mbolem ku fi tégon sa tank rek te amon ak mbolem ko xamne ci ni amon nga yeenam tek fi sa tank te yalla dogal nga am ngant lepp rek ñu bolé ko ci bir ko Seigne Fallo ñoo ngi lay wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seigne Malick ñi ngi nuyu mbolem bokki juludi di nuyu mbolem bokki talibi di nuyu mbolem bokki rewmi kaddu yi nak ñing koy tambalé ci wax bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم وسار في نهجهم إلى يوم الدين ني نيو بوك جولي نييب دي سي جيتال شيخنا شيخ محمد المنتقى ديكو نيانال سونو بروم دوليكو دغرال تا ياغال كو في لول با لم ييني ليغيل الاسلام مو ديف سي لوكو نيور تان اندكوك موم دي سي تك جوري ني ليغي بي دي سيرن مامور مباك diko jot li cyanti mbollem talibi ci taxawayam ci liggey bi ndax xam nañ ay khat khatam waye and ak lool lepp sayu bis bi ñewé mu bay yitem yépp ñew and ko ak noon kon lool nonk ci sante cyant go xamné amna fam tambalé waye amul fum ñam di jot li ay cyanti bopam yett ci mu jëmel ko ci talibi ak bokki julli yim fekk ci rew mi ñu téru ko tatagal ko and ak mom liggéey bi ñoo nit waxo na nañ ko jotalil ay cyantam ci ñom nuy sante mbolem ku jappon ci bes bi ak numu ci jappé la ko dara ci wène 5 ba jangum alcorane ma ak jangu khassidima ak conférencier ya ñepp ñi ngi leen sante ak jëwriñ yi nga xamne ñoo ngank jamiyatu ta'awuna ala ta'atillahi wa rasulih bi nekk fi ci birsiya ngidul señ Makhtar Kandji mi ci sama wet ak mbolem jëwriñ yi andal liggey bi ñi ngi leen di sante cyant gu amut fum tam fu am fum tambalé way amut fum yam di sante sun bokki julit yi bokkal diine ta ñew and ak ñun bis bi mo xam sun bokki tijani la wala qadiri la wala layani la wala ñeneen yi ci dess ñepp ñepp ñi ngi leen di sante di sante itam autorité yi rawatina conseil général bu mila lepp bis bi tambalé dafa bayyi ay itam yépp luñ soxla man ko ak ñun ak ambassadeur bi ngor ndjay momit ñu koy jotali sante mbolem jëwri ñi liggéey bi di sante daïré yi di sante jankati khassida yi de sante jankati alquran liñ fi jang ci ab lim ci alquran ken xamul num toll liñ fi jang ci khassida yi takuna lol kon dal kaddu yi mën ta wessu kaddu yi cyant ak ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala lepp luñ fi def mu nangul ñuko te yokku katan gi yokku man gi tan yag ko fekk ci ak wër ak tal
té lépp luñ ci def rek yalla na déppok ngeureum Serigne Touba ñi ngi sant ñepp ñi ngi sant ñepp ñi ngi gëreum ñepp ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu ñepp jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal kaddi matna lool té it wax dëgg yalla manam fassawuna té yaakar na ni képp ko xamné ci ni diglu ko ko rek da nga mëna jarign ci biir ndax yëf yi mom kenn ku ne xamna ni kenn ku ne man na sant bopam waye nak cant gi bu joggé ci sa jëm manam jëm ci suñu jëm wax deug yalla dana gëna taru lool kon nak yow itam yalla nak fi gëna yag lool te gëna wër ñu ñaan lepp lo xamanteni ci ni yene nga ko ci liggéey Serigne Touba bi rek yalla nang ko and ak ñun ci barki mam Cheikh Ibrahima Fatty bam sorté ni nga ko bëggé xamna kon légui dañuy jublu ci Cheikh Makhtar Kandji mi nga xamni yalla dogal na jamono yi ñu tollu mo yoré liggéey bi mom itam ñu jox ko cadeau mu xol ba xam ni nga xamanteni ci ni bimu wot biñu woté ci turu liggéey bi ñiko wuyisi niñu ko wuyisé ak lutax ñu wuyisiko ak mbolém la nga xamanteni ci ni tambalé won nañ ko ci 25 ba suñ joni tay ji nim ko doon doxé ak ñi nga xamni ñom la ko andalon ñepp ci biir bureau bi ak ñi nga xamanteni ñom la ko andalon tam ci biir donga yi kon Serigne Makhtar dañ lay jox cadeau gi rek xamna nga xol ni nga xamni ci ni mom ngay santé donga yi diko santé jëwrin yi nga bokk liggéey bi Serigne Malick bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala rasulillah mbokki julli di mbokki talibi ñu ngi leen di nuyu di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu di nuyu Serigne Fallou Mbacke di nuyu ko ñaanal itam Serigne Muntaha yalla yagal ko fi lol te wërël ko te motulay yeneem di ko ñaanal Serigne Mamor Mbacke ak moolem ñi nga xamanteni ñoy njobotuk Cheikh Mohamedou Murtala gi Serigne Malick di sante bu baax nak ndax bis bi nga xamanteni wessu nañ ko wartef li ci ñun ñu ñuy tuddu ni ñoo jité mbolo mi ñu dajewat fi sante leen ci kanam Serigne Fallou cant gi nak dañuy wax rek li nga xamanteni wartef la muy mbolem talib bo xamanteni bokku nak ñun bureau keur Serigne Touba gi yendalu won fananu won la ko tambalé ci 25 ba suñu wid soin bi passé lolou nak dara waralu ko lul akher ak bëggal rek vision buñ ci aggé mu jaar yoon ñun ñëpp gis nañ né vision bi dal ni li fi tassé ci mbolo gëj na fa tassé ci jamono Cheikh Mohamedou Murtada ba neug ni kon nak wartef lu ci ñun ñu ñëwaat fi sante len sante gi nak ñu koy tambalé ci section yi nga xamanteni ñoo ngank liggéeyep keur Serigne Touba gi di fukki section ak juroom ñaar ñom ñepp ñu ngi leen di sante membre section bu nek rek ñu ngi lay sante di le gërem di sante itam section daaira soxna jaara bi nga xamanteni la set ñun ñom lañ ko jaglel te ñun ñepp gis nañ seen taxaway ci la suru la set bi itam ñu ngi leen di sante di leen gërem ñom ñepp bayyi wuñu kenn ñu ngi sante itam mbolem daayira yi nga xamanteni moy fukki keur Serigne Touba yi ak juroom ñett ci réew mi ñu nekk di Italy ñom ñepp bayyi wuñu kenn ndax kenn ku nekk ci ñom bayyi nga sa yité nekk ci njangum alcorane ak khasaayit ngir jaglel ko bisub Serigne Touba bi kon wartef la itam ñu sante mbolem daayira yi waye nak di beral ak tiant confédération bi nga xamanteni dafa teunku te ci Italy te Serigne Moubarak lo jité ko waye di sante itam wa nord-ouest bi nga xamni Serigne Am Gay mom moko jité fi nga xamanteni te dekk Milan kon ñu ngi sante mbolem ñi nga xamanteni dañu bottu ci nord-ouest bi te Serigne Am nek suñu njit waye di beral ak tiant wa Touba Veneto la ko tambalé ci Vicenza sa Venezia ba ak ci manan légui Verona kon ñom ñepp itam ñu ngi leen di sante di leen gërem sante ko gërem bu baax suñu mbokki radio Emilie yi nga xamanteni ñom liggéey bi bam tambalé ba neug ni ñun ak ñom ñoko bokk waye ni ñu participer ren ji mom must am kon nak ñom nit ñu ngi leen di sante bu baax di sante itam li nga xamanteni moy doxalin wi nga xamni sekk nañ ko ak talibé yi ndax kat ñun ñoo woté waye biñ woté niko Serigne Fallou Mbacke waxé légui ni loolu ñun ñepp gis nañ ko muy lan suñ mbokki tidiane yi suñ mbokki khadir yi suñ mbokki layen yi suñ mbokki ñassen yi ba ci jangu bi
jang bi sax dañu ñew ni bu ëllëgé bu ñuy organiser nañ leen dimbali tel leen ko yëgal ñom ñu and ko ak ñun kon mu melni bis bi ñu ko Seigne Fallou waxé non dong la démé ak tiant la ndax wess na liñ ci jang ci ay khasaayit ak alquran ak liñu Seigne Mourtala waxane nañ ko dundale bis bi la cey katan ak fu ca man yem itam def nañ ko ci kon nak warteef la ñu jot liñ Seigne Mamour wax ne nañ ko santal mbolo mi té ma légui tiant goga nuñ ko mané formuler rek baxna waye li nek ci xolam lolu moko upp kon mbolom yépp ñu ngi leen di sant ci turu Seigne Mamour Mbacké mi nga xamné moy borom liggéey bi ak mbolom ndowatuk Cheikhul Khadim gep légui nak fi ñu tollu tembé dafa am lo xamanteni mënesu ko ñaka baña wax muy goné yi di ñom liggéey bi ñor na leen ndax lepp lo xamné liggéey doole la ak alal ak xam xam ñom def nañ ko ci ba jeex tak kon nit ñu ngi sante mbollem kurelu gona yi di digeen ni ak goor ñi ndax dip le 25 ba neugani amul lenn lo xamanteni noplu non ko ci wala ñu dal ko ci te gous liggey bi xamne manana legi gona yi ay jambar lañ di sante itam jeewrin yi nga xamanteni ño ngankan liggey bi te jeewrin yoyé serigne basirou dia jité len ak serigne modou mbaw ak serigne mbay jang ak mana legui ñing ko andal ñepp bayiwuñu kenn bay sam job di sante itam wa isbu tarxiya bi nga xamanteni dañu waxan ca bañuy tambali ca 25 ba nañu insha allah taala den ko bokk ak ñun 8 juin bi lolé itam gis nañ ci ñomit niñ ci doxale kon dal ci gattal ñu ngi sante ñepp bayiwuñu kenn di jéglu ndax kat fimni ni ñuy waxé señ bi wa France ñew nañ Paris Marseille wa Angleterre ñew nañ wa mana Denmark ñew nañ wa Norvège ñew nañ te fenn fu nek ci gox yoyu de Ponte Vico gi mo leen yëkëti kon nak ñu ngi leen di sante ñom ñoñu nga xamanteni ño bok ak ñom Europe gi ni sante gi nak bayiwuñu kenn ndax bi muy jup señ Ousseynou Niang da defan ab liste yeko yegale ko mbollem keur señ Touba nek Europe ak ci diaspora bi ñom ñep ñu and ci jang alcorane ak ay khasaayit kon dal fep fup talibé nek wala julit wartef la ñu sante la kon ñu ngi leen di sante ci tudu kilifa gi lepp lo xamanteni xewna fi ci keur señ Touba gi ñan fi nekul wala ñi téewut diko mëna gis ak mëna xam liñ fi def ñom ñep day média yi ño leen ko jotali kon nak fep fu média nek ñu ngi leen di sante di leen gëreum di sante wa pro 4 gi nga xamanteni ci keur Serigne Touba gi la nek di ay gono yo xamanteni dañoo fasiyene liggeel Serigne Touba ñaan ko itam lepp lo xamanteni narna dox seen digënté liggeel Serigne bi ñu tek ko ci suuf jëm ci fi wax dëgg ci Yalla jël lien bi sédélé ko ñu ngi sante ñepp bayiwuñu kenn ay nak ñu ngi jël tiant gi ak mana légui lepp diko tek ci Serigne loxo goor ak loxo Serigne Assane Ndiaye waye Seigne Fallou 8 juin bi dañ ci am lo xamanteni da naka ci media bi musta am ndax Seigne Abdou Samad daf ñoo wo xamal ñu xel nañu mana legui ab television dana ñew and ak ñun liggey bi te noné ñuko waxé nonu lañ ko défé kon nak ñu ngi sante ñepp bayiwunu ben media diko tek ci loxo Seigne Goro ak Seigne Malick xamna Seigne Malick may upp ak jotal fofu nonu kon ñu ngi koy délo kaddu gi def Cheikh Mokhtar kaddu yi matale na lool wax deug yalla kenn ku nek man na ci gis bopam xana di doli wat fofu nga daane la rek muy ci walu wa audiovisuel ndax lepp lu xew ci jamono ji ñu tollu dañoo nek ci jamono audiovisuel Serigne Goro and ak Serigne Assane Ndiaye ak mbolam gono ndaw yim ko andal yep wax deug yalla taxaw ci taxaway bo xamanteni ci ni taxaway bu kawé ndort la ndax liggéey Serigne Touba bi mom lu ci kenn def rek defal nako ñepp lu ci kenn liggéey rek liggéel nako ñepp mu melni kon manam ñom seenu taxaway da melni day taxaway bo xamni da munta ñak ndax bi Serigne Mor ñewé rek bi mako nuyo jox ko loxo ba nuyo liko goné yi di wax ko li ñi liggéey da daat ni kon kat ñi nga xamni joggé nañu Sénégal nañu daal di to tafu ci seen ginnaw tayit noné mu ko waxé won non lañ ko jëfé wax dëgg yalla boot na ñepp te kenn ku nekk gis na ci sa bop lima woor moy liñu ko partager kenn xamul nu mu tollu bari na ño xamanteni ci ni sax ñom ñi taxut ñu min leen lool waye dëgg giñ ko dëgg rek
ci lañ leen laajé lien bi ñu envoyé leen ko ñu diko sétan di sante di leen ci gëreum te di leen ci ñaanal ci barke Serigne Touba ak Mame Thierno li ngeen ci bëgg yalla nañu té tassé ngeureumul Serigne bi te li ngeen ci yéene itam yalla ngeen am katan gi ba yeggalé ko fo xamné da na kawé ndortu ci turu jamia bi ñëpp nak ci lañ leen ko santé kon wa jamia bi ñëpp kon ndax cadeau gi mom dama japp ni képp ko xamné ci ni yaangi yëkëti cadeau ci biir Kër Serigne Touba gi rek mbolém ku bokku ci Kër Serigne Touba gi motax nga diko yëkëti waye jëm yi tok kessé taxut ñuy wax buñu dé wax ñi tok ci biir kër yi ak ñi nga xamné buñu leen laajé seen alal ñu yëkëti ko jox ko ak ñi nga xamanteni ci ni buñu leen woyé ñu dagg seen obéissance ñu wuy ci ñoño ño tax ñuy wax ndax fi ñu tok ni ñëpp lañ fi togal kon buñuy wax ñëpp lañuy waxal li ca jitt di ca jital ñi nga xamné ñinga tok ci seen biir salle ñoña ño tax ñuy wax kon lepp rek ñongi cyant ñëpp di gëreum ñëpp ma sall ñëpp nak mom bayiwuñu kenn di gor di jigen wa ñen ci sante di leen ci gëreum te di leen ci ñaanal ci barke Serigne Touba ak Mame Thierno li ngeen ci bëgg yalla nañu té tassé ngeureumul Serigne bi te li ngeen ci yéene itam yalla ngeen am katan gi ba yeggalé ko fo xamné da na kawé ndortu ci turu jamia bi ñëpp nak ci lañ leen ko santé kon wa jamia bi ñëpp kon ndax cadeau gi mom dama japp ni képp ko xamne ci ni yaangi yëkëti cadeau ci biir Kër Serigne Touba gi rek mbolém ku bokku ci Kër Serigne Touba gi motax nga diko yëkëti waye jëm yi tok kessé taxut ñuy wax buñu dé wax ñi tok ci biir kër yi ak ñi nga xamne buñu leen laajé seen alal ñu yëkëti ko jox ko ak ñi nga xamanteni ci ni buñu leen woyé ñu dagg seen obéissance ñu wuy ci ñoño ño tax ñuy wax ndax fi ñu tok ni ñëpp lañ fi togal kon buñuy wax ñëpp lañuy waxal li ca jitt di ca jital ñi nga xamne ñinga tok ci seen biir salle ñoña ño tax ñuy wax kon lepp rek ñongi cyant ñëpp di gëreum ñëpp ma sall ñëpp nak mom bayiwuñu kenn di gor di jigen ay nak gëna santat itam nak tout tanki nak gën leen ñaaxaat gën leen encourager wat fiñu tek seen tank dal buñ ko teggi man dal lima leen di ñaanal moy guddu fan ak wër ñaan gi mom li señ bi wax mom ñun ñëpp dégg nañ ko ndax defena ni ci audio bi ci télévision lañ ko waxé señ bi mom kenn du nax kenn ta xamna kikoy liggéeyal xamna kiko bëggutu liggéeyal kon nak yalla ñu tassé ngeureumul señ bi señ Fallou no ngi lay gëreum bu baaxa baax Cheikh Matar no ngi leen di gëreum bu baaxa baax ci turu mbolém jamia bi ak mbolém ko xamné ci ni rek manam soppep jamia bi nga wala nga fété wo jamia bi rek ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen balax te di leen balax ta xamni amul nañ yéene mu wésu li waye nak yoon yëmut ci ben nabiyana rasul ahmad khadamuhu man la yazal samada إن نبينا رسول الله خدمه من لا يزال